أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا خير منزل وقاب عسبل وخير منزل حباب بسمله صل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli sent bi alayhi salaatu wasalaam ndigaat nañ leen fàttaliwaat naa fi la guddi weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Haaruna Luur Jaalibatul Maraaxib yéen di fàttaliwaat tamit wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadiisu tey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tajidu imraatun xalaawatal imaani xataa tuaddi xaqa zawjiha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen du am bànneexu gëm yàlla ndare dafa jox borom këram àq ji nga xam ne moom moo war seen diggante ba mu sëkk kon jigéen balaa am li nga xam ne daal mooy dëgg bànneexu gëm yàlla dafay daal di jox borom këram xaqam ba mu daal di ma sëkk mu door am li nga xam moom moo di bànneexu gëm yàlla kon mbokk yi tey la guddig ñaar fukkeel ak ñeent ku ci julli juróom benn rakaa bu ci nekk faatix benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon dina tabbi aljana te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu